auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullah. ñaari fan ci weeru safar ñu àndaat ak yéen ci seen émission mbégum safar gi bi leen daayira Hisnul Abrar Touba Chikoutimi fii ci Canada doon présenté ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Ndayetta Jaxate. tey nag ki ñu fas yéene waxtaanee ci njabootug sëriñ bi mooy soxna Aïcha ñu gën ko xam ci soxna Astou Mbacké Kajoor. moo ngi gane àdduna en 1878 fële sa Patar. way juróom wu jigéen mu ngi tudd soxna Faati Penda Diop di mbokkum soxna Jaara. seen ñaari way jur yu jigéen ñi ñoo bokk benn baay. kon mën nañ ne sëriñ bi jarbaat la ci sëriñ bi doonoon ko sëriñ bi fonk lool ndax daf ko niru woon ci jikko niru ko tamit ci bind. sëriñ bi moo ko yar jàngal ko alxuraan jàngal ko itam xam-xam comme ni mu ko defee ak magam ju baax ja soxna Faat Ja. ginnaaw loolu sëriñ Medoune Penda Diop la ko sëriñ bi dénk bi mu matee dem kër mu am ak moom ñaari takkandeer soxna Faati Diop ak soxna Xari Diop di ñaar ñi sëriñ bi njëkk a gis ci ay sët. soxna Astou Mbacké nag ku bëggoon alxuraan la lool waaye tamit woyof tabe waaye tamit mën nañ ne ku am taalibe la woon lool doonoon ko sëriñ bi fonk ba ci sax daana digal mag ñi ne leen loo leen koy jox mel ni ne mën ngeen ko jox. fonk googu ko sëriñ bi fonk mën nañ ko xamee ci ne soxna Astou Gaawaan nee nañ sëriñ bi moom la ko tuddee. ku bari woon la ay turandoo la nag mën nañ lim ci ay turandoom soxna Mbène mu sëñ Fàllu ñu bari ci njabootuk sëriñ bi tamit tuddee nañ ko ay doom. moom nag bi mu fi bàyyeekoo mu ngi fi bàyyi ñeent fukki góor yàlla yoo xamante ni ca këram la ñu nekkoon doonoon ay laxasaay daan ko liggéeyal. loolu nag ñu ngi ci xamee ne jàmbaare liggéey la woon ku jàmbaare woon la ci liggéey waaye itam ku ñu doy loola woon ci yarum njaboot. ku ñuy wax Serigne Modou Abdallah la bokkaloon ndey waaye daf fi teel a wàññeekoo ci bi muy nekk tout tànk. soxna Astou nag mu ngi fi bàyyeekoo en 1914 à l'âge de 36 ans loolu daf ñuy wan ne rek doon ndaw terewut a sóobu terewut itam jaamu yàlla. kon loolu lañ leen indiloon ci liñ jot a xam ci soxna Astou ñu ngi leen di jaajëfal te di leen ñaan itam ngeen abonné suñuy page ngir mën a topp liggéey bi. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.